bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci àjjuma yi di leen ziyaar dañoo yàlla defal ñu tawfeex nangu ñu nangu leen di wax ne ñu war a waxtaane tey lu am solo doomu aadama yàlla daf koo benn andi ko ci suuf ngir yitte ñu ko fi bàyyee maanaam mission bi muy dox ñëw fi rek ngir foofu paase ay at ci nu mu ko neexee tey tey deemu jeex teel dafa am lu principe bu yàlla tër ci ne moo tax mu bind wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun doomu aadama kat ak jinne yàlla bindu leen bare fii lu may benn yitte rek mooy ñu jaamu seen borom kon loolu mooy principe bi tax yàlla bind leen moo tax mu bàyyi leen ci kaw foofu loolu nag bi ñu ko defee yëmut ca loola leen bëgg ñu jaamoo ko daf koo sax ay nit yegteewal leen ko wax yu leen ko ñu xam ko ñoo xam ne ay nit lañ comme ñun liñ doon la ñu doon duñu ay malaayika ay nit lañu ñoom nit ñi du nit di defar dañ koy def di lekk di naan di naaw loolu lépp ngir ñu mën a am royuwaay ñooy nag te ñooy ab rusul yonent yi yàlla tànn choisir leen déy leen li mu bëgg ci nit ñi ñu ne wax ko nit ñi loolu nag yàlla mbindeef yi yëpp la woo ñu jaamu ko ñëpp nit ñëpp rek yaa ayyuha nnaasu u'budu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaqun alladi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa binaa'a wa anzala mina as-samaa'i maa'an fa axraja bihi mina as-samaraati rizqan lakum falaa taj'alu lillahi andaadan kon woote bi la nekk yàlla woote ay yéen nit ñi fu ñu dëkk na jaamu leen seen borom bi leen bind ku yàlla bindut amul kon yàlla bind ñëpp kon ku yàlla bind rek amee nga ko taskeelu topp ndigalam ci jaamu mbind la yow ak ñi nga gis ak ñi nga gisut ak ñi nga fi fekk ak ñi nga fi dut fekk ak ñi la fi dut fekk wala dina min qablikum te itam preuve yi wane na ko ne lim la defal ci kaw suuf lépp di wane ne moom moo sàkk la loolu nag su woote amee kon nit ñëpp la yàlla woo ci diine wax ne diine l'islam ndax ñëpp ku ne da ngaa juddu am qaabiliya pour nekk ab jullit comme portable bi dafa dañ ko defar mu wàccaale mu am qaabiliya nga wàccee mën a télécharger application bu la neex boo ci demut rek yow yaa ci demut waaye ni mu wàccaale ni mu wàccee moom application boo ci bëgg a def bu jëm ci wàllu Android laa la wax mën na koo def plateforme bi nag doomu aadama itam plateforme bi mu am bu musulman la plateforme musulman la maanaam qaabiliya kullun mawludin yuladu ala fitra balaa xam ne képp ku juddu yàlla daf koo juddu ci plateforme boo ne bi ab jullit la lay la tey ne nag comme portable su wàccee li ci ne yow mi ko moom yaa ko ci def faa ba waaw ñaari way juróom ñoom ñoo koy transformé def ko la ne def ko ab yahud def ko ab chrétien def ko ab majus jaam ko sawara def ko sax ab athée ku gëmul dara kon ñoom yaa koy bàyyi nii
mu mel na wàcce wala nga def leneen loo xam ne si neexul yàlla waaye soo ci defee leneen ne mu jël ndax nangu na ko ndax noonu la ko yàlla liggéey kon woote bi foofu la mooy ñëpp wuy yàlla ci diineem ji ndax moo bind ñëpp ku yàlla bind rek ku taxaw ne yàlla bind ma nag nga xam woote bi foofa la bi woote bi demee ba am ñu wuyu si am ñu laaj bi demee ba am ñu wuyu si am ñu laaj beneen phénomène waxin am yàlla di wax ne yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñu wuyu si te gëm waxale leen nii di wax ak ñoom kon loolu mooy différence léeg-léeg alquran ne yaa ayyuhan naas wax nit ñi nit ñëpp rek kuy nit ci nag léeg-léeg mu bel ñi ko wuyu si ne yaa ayyuhal ladina amanu waaw wax ak nit ñëpp mooy wax waa penc mi léeg-léeg wax ak waa kër gi nag bi nga xamee ne ñoo fasa wuyu si woote bi ba nag ndax kuy woote ñëpp ngay woo soo ñëpp wooyee ba wuyu si nag ba toog nag booy sant nag ñi teew ngay sant nag ñu wuyu si wut moom wax ak ñoom waaw yonente yooyu nag nga xam ne ñoom la yàlla tànnoon yónni leen ñu ñëw fii ci àdduna di dox mission boobu dañoo amoon aw yoon boo xam ne ci lañu wooyee nit seen mission mooy woote yonente yi amul yéen dañeen si wax ne ci ndañ koy ne di woote ba yàgg nga retraité def leneen déedéet kenn ku ne ba sa mission jeexee da ngaa koy jóge salaa salaam ba alquran jeexee wàccetul léegi si amaat mosul at daal di def ndax defaatu bi dara mission boobu nga doon dox jeex na ba mu waxee ba ñëpp ne ko alaa hal ballal est ce que jot naa li ma yàlla waxoon ñëpp ne ko waaw ci ne ko yàlla seedeel ni nit ñi nee na lan ma waxoon ma wax leen ko wax naa leen moo tax bu yàlla daal di demal xiyam yonente yi lay njëkk a laaj woo leen laaj leen maada ujibtum maanaam lan ngeen kat ca lan leen digoon ndax woote ngeen bu ñëwee waaw ñoom seen jaan wàcce fala nas'alanna alladina ursila ilayhim wala nas'alanna al mursalin fala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin yonente yi la yàlla nekk ni taxawal mu laaj leen ndax woote ngeen ñu ne waaw mu laaj leen maada ujibtum lan la leen nit ñi wax ba ngeen wootee ñu ne ñii ñëw na ñenn ñi ñëwul mu bàyyi leen ñoom wooñu ñun nit ñi laaj ñu maada ajabtumul mursalin ba yonent yi doon woote lu ngeen leen doon wax ñii na ñun kat xamuñu ñi nga xamee ne ñoo wuyu woon nag wax lañ wax kon ñu bokk ak yonente yi boo leen yonente yi perfee ndax ñoom ñoo wuyu si woon woote boobu nga xam ne yonente yi moo nekkoon seen mission ci kaw àdduna nga xam ne ku ci sa mission jeex rek da ngay daal di wuyu si salaa salaam keroog xaj sa wadaa mu taxawee wax seedeel mbooloo mi ne ndax li ko yàlla ñu noonu mat nañu ne ko waaw boobaa après weer la fi amaat ak fukki fan daal di wuy di borom ndax mission jeex na dafa fi leneen lan doon woote mat na loolu nag woote boobu nga xam ne xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koo jagoo bal mooy li ñu ràññi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar yéen daal li ngeen ràññee ko mooy ngeen yéenee xeet lu gën waaye seen sama yus mooy lan mooy da ngeen di woo nit ñi ak njëkk di leen tere ak safaan wootin woowu nag yonente yi naka lañ ko doon defee yoon yooyu ku ko réussir ci lépp looy woote da nga jàll ku ko topp ci lépp looy woote da nga jàll mooy day nekk fi xikma salaa salaam yàlla daf ko wootoo ne koo ko doon ilaa sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan wool nit ñi ñu ñëw
waaye nag def ci nañ ci ànd ak teey ak dal nañ ci ànd ak teey ak dal ndax nit ñu bari la ñuy def dañoo xamul te ñàkk gaa xam dañ caa sori lool kon la leen fa àggale étape bañ dem ba àgg foofa ci ak réer doo ñëw rek wax benn baat tey ne ah lii kat baaxul ak njabar baaxul masalan ak njabar ñu tasaaroo ci dëkk bi ku ne rek jàpp nga ne balaa dara sotti da ngaa gis ak maanaam mënut dara mu def ci yow lekk sa xaalis dig la loo xam ne ci moom mi la koy dig amul kon ki ci sori ba nga xamee ne mënu koo ñàkk mu ne takk soxna sax dem ne naa seet mu ne dugg ci liggéey dem ne naa seet bu na ne lu mën a def ne naa seet te loolu lépp l'islam wax na la ne lenn ne boo ca tollee loo ca war a dem te muy diine yoo xam ne si ab jaam yàlla la benn bàkkaar du la ca fekk te salaam ne na képp ku taxaw ci ab benn maaman dem nga fa rek mu wax la dara gëm nga ko wala gëmoo ko jàppal ne li wàcce woon ci yonent bi salaam ne wekki ko wala benn riwaaya bi wax ne jàppal ne boo jullee ñeent fukki guddi kenn du ko nangu moo xam ne lu wax gëm nga ko wala gëmoo gëm nga ko wala gëmoo même boo ko gëmoo dem gi nga fa dem rek toor la dem gi nga fa dem toor la kon loolu ci ja tollu ba àgg di sax xërëm di sangoo ay soow ak ay deret ak yu kenn xamul dafa ne si nit sax nit ku nitee laa wax du ko sax def yow nga ne en tant que jullit la amantu billahi wa bi rasulihi di ko def ki la koy defal tamit nee na amantu billahi wa bi rasulihi waaye yéen ñaar li leen boole lan la ak réer kii njabar xamul ne njabar dafa araam yow mi koy def xamoo ne dafa araam xamoo ne itam soo ca demee lii moo la cay fekk soo fa demul soo ko demul lii moo la cay fekk ndax salaasama wax na leen ñoom njabarkat yi nga xam ne dañuy waxtaan yooyu buxaaba yeeg maaman yeeg ak noo leen mën a tuddee nit lañ ñoo xam ne jinne yi dañuy jëfandikoo wala jinne yi leen di jëfandikoo wa annahu kaana rijaalun min al insi yaawuduuna bi rijaalin min al jinni fa zaaduuhum rahaqa wa annahum dannuu kamaa zanantum an lan yab'atha Allahu ahada loolu jinne yi ñooy waxtaan foofu ni jëflanteeg nit ñi di leen sonal di leen gëm loolu amul ñoom jinne yi sax ñoo koy nekk ci alquran kon yow ba jàng alquran xam ko rek xam ne loolu ay caaxaan nee na jinne yi ñooñu ñu wax leen daal loo xew loo xam ne daa xew ci ab dëkk yow yëgagoo ko teegoo sax ne jinne daa xam luy xew suba moom luy xew suba moom te ko xam ku dul yàlla amul li xew fenn ci benn bërëb jinne mën a jóge fii léegi dem ba ca bërëb boobu ñëw wax la ko te fekk ak seegul nga njëkk koo xam rek def soobaa loolu lañ lay wax ginnaaw bi ñu laaj ci ay kàcc yoo xam ne fii dañ ko ci yokk ngir duufal seen mbir masalaasam ne bu ñu la waxee téeméeri benn moo cay des la ci des lépp luñ ca yokk la ngir duufale ko seenu mbir ak mbiri ma nuñ ko mën a tuddee nag ñu tuddee ko ñaan ñu tuddee ko lu kenn xamul seetloo waaye bu dee seetloo ci lislaam am na xeetu seetiin ci lislaam boo xam ne si du yii du jëfandikoo deret du jëfandikoo sow du jëfandikoo loolu araam buñ la waxul sax ne lii yëfi diine la nga war koo xam bi nekk mooy xikma mooy ak dal ak teey dal ak teey moom lu mu la mooy du la ko xañ dal ak teey xalaat ne fi ñu ko dal ak teey moo tax yëpp sax na bi mu ñëwee ci Makka yàlla yónni ko am na ñetti at di woote ci diine xëyul rek taxaw ci penc mi wax ne yàlla ma yónnee ñëw leen waaye ay xaritam la woo ku ko jege
comme am ci yow yaakaar ñëw wax la li xew soo ko gëmee ànd ak moom ñu mën a Abubakar ak Siddiq ñu nga xam ne dañ koo dégg rek topp ci ndax xamoon nañ ko nit ka soo ko xamee ñeent fukki at mosoo koo xam ci lu juunu ginnaaw ñeent fukki at lu nga wax lu ne war nga koo mën a jot ñuy ànd ak moom bu la waxee nga gëm baax na soo gëmut nag mu ne la lii sama digg ak yow la na yem suñu diggante bul ko wax kenn dama amoon ci yow yaakaar rek te lii projet la bu ma yàlla jox ma yéene woon leen rek waaye na yem fii suñu diggante ñetti at mu nekk te loola di roppate yenn nit ba am ci ñenn amul sax lu mat ñeent fukki nit te ñetti at kon bañ a yaakaar ci projet booy dugg bu ne nga nekk ca ak ngëm-ngëm ak diisoo kenn ña nga wóolu ak ñetti am xam-xam loolu baax na lool même ci àdduna ba mu demee ba yàgg nag ba ruuma daal gi siiw nag ndax lu tëra xam rek daa yàgg lu tëra xam daa yàgg siiw na ni ñaa ngi koy wax ne ñi ko dégg tamit ñi ngi koy dégg nag yàlla ne kon fas daa maa tuumaal ne ko fang nga ci mbedd mi nag loo ci góobe gaaw fas daa maa tuumaal wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaaka al-mustahzi'in ne ko daal ci mbedd mi nag loo ci góobe gaaw te itam wax yu sew yi lay wax ci fan yeeg jëw yeeg yéen lay meletoo ko joxe yooyu bu la dara demal rek kuy dem dong la ñuy joxe naan ma nga ñee demal rek kon loolu France na ma commencé ba jamono ji ñuy comparé julli ñi toll ci milliard wala sax ñaari milliard lu ko jege kon ci noonu la doon wootee bil hikma wala maw'izatil hasana maanaam wax nit ñi ak dal maanaam waar leen am na ko daa war a wut rek waaye nag wajaadil bi am ñoo xam ne fii nag duñu waaru waaye nag seenum xel lañ yor di poser ay question seenum xel lañ yor mu ngay jàpp nañu seen xel am nañu question daal suñ ci mbir yi bu ñëwee dañuy laaj dañuy utiliser seen xel ñooñu itam bu ñëwee poser seen question laaj leen di laaj tontu leen moo tax ñu leen ñu suñu saatam di laaj question yoo xam ne dañ koy bëgg a daaneel question yoo xam ne xam-xam la nga xam ne comme nee na yàlla ko yónni am nañu buñ ay dof am xel lañ yor di ko utiliser jàng moom nañ xam nañ kon mel ne yëwul boobu ñëwoon ci moom du ñëwee Medina am naa ci moom ñetti question yoo xam su ma ko tontoo ma xam ne kii li mu wax dëgg la wa illaa ma xam ne day wax rek ba mu ko laajee comme yàllaa ko yónni yàllaa koy tontu liñ koy laaj wax na ci alquran bari na loolu luñ alquran dañuy yasalunaka ñu ngi lay laaj waaye bu la laajee ne xul waxal naa question bi nit ñee ko posé yàllaa koy tontu yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaaqiitu linnaas ndax xamuñu woon dañuy laaj yasalunaka anil anfaal qulil anfaal yasalunaka anir ruux qulir ruux min amri rabbi yasalunaka anil mahiid qul huwa adan kon saa suñu laajee rek yàlla ne ko xul neel nangam ba di ko laaj yasalunaka an dil qarnayn ba di ko laaj qissatu dil qarnayn nit la woon ku jàng bi yàgg nga xam ne ñi jàngoon dong ñoo xam histoire ñu laaj ñu posé question yi dil qarnayn laaj ko itam ashaabul kahf xale yi ñëwoon ci xuntuma di fa nelaw ko lu mat ñetti téeméeri at yeewuwaat ñooñu seen mbir nu mu demee histoire yooyu yëpp tamit yàlla tontu ko te alxuraan ndax moom moo fekkee lépp kon moo loolu mooy wajaadilhum billati hiya ahsan booy woote itam ci dara san bii da nga ci ànd ak dal ak teey ak xam-xam kon salaf moom sotilul dara mbir moo dugg di ca woo nit ñi am ca xam-xam am ca itam xel mu rëy moo mën a convaincre ñi ngay woo ku taxaw nit débat yow na nga am xam-xam bu doy pour mën a wax ak moom ci xel bi ma waaye bu ko nag yow
da ngaa bari farabale man da ngaa wedde damaa wedde ndax gëmaguma convaincre ma pour ma gëm damaa weddi gëmaguma léegi maa war a convaincre pour ma gëm loolu nag il faut que ne samay question da doon ko place ne kenn mus ko daane ci benn question bu mu ko mas a laaj bu ñu ko laajee laaj boo xam ne si wuru caa tontu yàlla moo koy wax ne laaj boobu sa yoon nekkul ci bi ñu ko laajee yasalunaka ani saa bi ñu ko laajee ne ko yemal xiyaam kañ la yàlla dana ko qul innamaa ilmuhaa inda Allah yemal xiyaam moom kañ la yàllaa ko xam bu la ko kenn laajee bu la sax toll bi ñu ko laajee yasalunaka ani ruux lan mooy ruux doomu aadama lii dund ruux nit ku ne mën ngaa xam sax waaye sax ruux li lay tax a dund nii di wax dama ko nit léegi tey sëriñ na ruuga dañ na loolu li nekk doomu aadama bu dundal dëgg-dëgg xaqiiqatan lan la yàlla tontuwul qul ruux min amri rabbi daal na ruux mbiri yàlla la yàlla ko jógoo du ci wax kenn leen moo tax ruux doomu aadama sox na lool ci xam-xam xam na lu ne ci jëmmam opéré na boppam xar aw yaramam fu ne xam na fa dara waaye ruux mooy lan ndax dafa am poids ndax madda la matière la wala lan la mënu koo xam ak ci fi xam-xamam toll lépp ci jamono ji kon yàlla na yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh